ñi ngi ciy def mais gënalu leen comme niñ ciy waxee état bi bu ñu mën a protéger ci wàllu këyit ak yooyu tey la tant que loolu di am ñu fexee jàng métier mën a am métier boo xamante ni bi ëllëg tey état bu ñëwee tey war la mën a jël tey war la mën a jàppale ci wàllum këyit tey boo demee Europe nga mën a am dara tey loo teg ci taabal bi loo xamante ni bi tey lii mooy sama métier lii bu ma ko defee lii yàlla dina ma ci mën a sutural mais tey ñu ne la état bi ñu jël yóbbu ñoo xamante ni bi ay innocent lañ bu ñu demee Europe amul dara luñ mën a apporter seen bopp lu dul ka dem nekk ci ay loxo ñu mbëkk mi tamit sax ñu am moo ñu demee ci ay loxo la ñu nekk tey est-ce que tey état bu la jëlee woon fii yóbbu tey loxo yooyu di nga ko am boo demee moom li ñuy wax wala waxlam loolu mbiri suñ borom la am moom nit mi ngi koy xëccal mu nekk Europe fekk bàyyi na fii li mu war a am Europe tamit yaakaar rek lañ fa am waaw te yaakaar tamit moo koy yóbbu ñenn am 100 francs wala 200 francs nga jàpp nga ba xaar yàlla ba mu ñëw ngay sabablu surtout tamit loolu tamit loolu si waxtaan ak ñoom ba xam waaw si li nga wax loolu am na solo mais fekkante ni bi dem bi da nga yëg préparation bi wala dem bi da nga yëg bu nit ñi dem yaa ngi dégg boobaa yow da nga ci mën a waxtaan ak nit ki mais da nga ciy bokk ak nit benn lal bu ngeen di tëdd yaa ngi dégg mais buy dem da ngay jékki saa xëy ne année diw moo tëdd loon ñu ne waat ne dafa dem dëkk sàngam wala soit sama tàggal ne damay dem dëkk sàngam yow nga jàpp ne mi ngi dëkk boobu nga jékki saa dégg saa yàlla dogal gaal gi àgg ñu ne diw àgg wala nga toog ci milieu ba mu yàgg di waxtaan ak yow yàgg diw yéen a bokk nekk mais diw dem na de lan la dëkk bi situation famille la wala pression sociale moo di jàpp wala lan la wala ñoom daal heure rek nañu bëgg a dem problème bi lan la problème ba xam jël gaal di dem maanaam Sénégal lu xew yoo war a demee yaa ngi dégg jaar ci anam yi mu waree buñ ko mën a am moo ñu gënal mais loolu tamit xañ na dafa nekk ne nit ki mën na yor ay millions di vagalante diggante Mbour Dakar soit Thiès Dakar ak fu mu mën di dëkk di dem ñëw ngir wàllum visa bi mu tukkee xaalisam jeex fa xañ na am na koo xamante ni bii gis na gaal yi parias mu jël saagam rek dem fa mën na bañ a nekk sax mool day ñëw rek yem ci dugg ci gaal yi dem mais bu demee nag kooku fii ak 200 300 yàlla suturaal ko fa ubbil ko xéewal léegi nag kooku nag li mu jot a investir fii mooy permettre ñi nga xamante ne bi quartier bi ñu dëkk ñu ne diw mi kat ñoo fi nekk loo mënul jënd suukar ak warga loolu mooy permettre nit ki tamit ñenn ñi tamit xëccu di forcer di dem di tukki Europe di ngir seen nawle bi dem li mu am ñu ci bari nag loolu moo leen yóbbu waajur yi li ma leen di conseil mooy ñu fexe téye ndaw ñi jëm leen di jàngal bu ñu jàngee yëpp ku mën di jàng yàggut boo jàngee ñeenti at bu dee alxuraan yàlla mën na la suturaal même bu dee français tamit di nga gis yoon boo xamante ni boo jàngee 5 ans wala 7 ans yàlla mën na laa suturaal nga génnaale ak sa métier dem def leen lam mu nekk ci kër gi fecc lu mu def neex na ko ba xale bi màgg seen kaw ëpp leen loxo léegi duñ ci mën dara parce que àdduna moom xale bu juddu am nga noo judduwaat soit da nga doon ab fecckat soit da nga doon ab wéykat soit da nga doon misaal bu nekk mën nga koy indi mais kilifa gi ci kër gi moom moo lay orienté yar la jàngaloo la teg la fi mu la war a teg boobu ëllëg fi mu la xamal fii nga yem fii mais bëri na léegi kër yoo xamante ni fi seeni doom fanaan duñ ko xam fi seeni doom yendu duñ ko xam loolu la ma koy waral léegi nag mooy indi cause boobu yëpp léegi li ko waral mooy ñun góor ñi kaddu lañ amatul suñu kër yi dañu xaw a ñàkk kaddu suñu kër yi parce que léegi xañ na jamono neexatut xañ na ki jigéen ki li mu mën a taxale indi ko jigéen bu ci amul xel tuuti rek bu defalee borom kër dépasse ñaari fan ñett mën na jàppee boppam kilifa gi léegi nag day jël njabootam gérer léegi lu mu wax njabootam mooy bëgg am borom kër gi tamit day dem benn instant duutu ñemee waxati parce que li muy def moo toll parce que day toll benn instant bi mënatoo xeex mënatoo xuloo parce que njaboot bi màgg na léegi ku jigéen bi gérer njabootam rek lu ko neex def lu ko neex wax problème yu bëri looloo ko indi mais xale yi bi ñuy yem ci loxo waajur yi waajur yi góor yi yu ci bëri demee wutoon nii réew moom ñëpp waruñ xalaat ne Europe rek am na ñoo xamante ne fii buñ fi liggéey yàlla suturaal waaye borom wërsëg la nañ liggéey waa kër lu ci yàlla yaa ngi dégg Europe ku fi yàlla woo di nga fa dem mais buñ forcé bi moo ñu indil jëy yi yëpp non nekkul ci force xëy na dogal yi ñooy ñëw rek décor la àdduna chaque at ak chaque siècle bu nekk day am lu ciy xew xëy na jamono yu toll gën na melatu te gëmuntun mu mel àdduna dox ba mel noonu gën a wàññeeku mooy am parce que moyens yi léegi dafa bari parce que ñun ñii di dem géej dañ daan làmbaatu bu njëkk dañ daan xëy suba dem ci benn milieu bu ñu demee ci géej daw lu mat ay 40 kilomètres wala ay 50 kilomètres bu ñu demee foofu ci calcul ci mental ci bopp lay doon de boo demee yàlla suturaal la mu del fa sa wërsëg mais boo xëyaatee da ngay am problème mu dellu fa suñu géej mbaa la ko rey
ñu gis Sénégal mbaal moo ko rey mbaalu caas mbaal yi nag dafa am ay façon am na mbaal boo xam ne mbaal gré la mbaal boobu garaawul am na yërmande parce que moom lañ fekkoon mag ñi di ko liggéeyee doon ci jàpp ay yéet ay tuufa xeeti jën yooyu mais mbaal bi am léegi day dëgg ci géej di nëpp nekk fa mën na dem sax ba nekk place jën mais jënu moom lu laal mbaal mi fa ngay yem fa ngay faat mbaal yi nag ñoo jot a yàq géej gi waaw mbaalu caas yi rek ñoo yàq géej gi te ñun suñu biir la ñun nag liggéeyuñ ko importe la fi ñëwee muy Gambie lay jaar di dugg. Gambie lay jaar di dugg fii liggéeyuñ ko. ñun liggéeyuñ ko. léegi nan la ñu mën def ba géej gi baaxaat. ni ñu def ba géej gi baaxaat ku ci nekk jéem koo sàmm rek def ko ni sa tool. def ko ni sa kër. jéem a xool li yàq nga dindi ko jéem a xool li baax ñu def ko jàppale waale état bi. d'accord léegi loolu kan nga leen ci woo ministre bu yor wàllum géej ngeen ci woo wala kan nga leen ci woo pour ñu leen ci jàppale tamit. waaw loolu ñun dañ koy njëkk a doxal ba pare bu ministre bi ñëwee tamit gën ci jox ñu ay moyens. d'accord parce que dafa am ci loo xam ne ministre bi mën na ñëw fii wax li muy wax dem mu pare duñ ko jëf parce que état ki muy gën a mën a jàppale mooy ki ne ci yoon bi parce que nit ki lépp lu mu bëgg mu sotti day ne ci yoon bi bu ñu jógee fekk ko ci. léegi est-ce que ministre bu ñëwoon fii day waxtaan ak yéen da ngeen am solution pour géej gi mën a baaxaat. ministre bi waa si moom mën nañu sàmmal suñu géej ba suñuy frontière ba ak yenn étranger yi nga xamante ne ñu ngi fi ñëw yor ay jumtukaay yu bon ministre loolu la ci man comme yenn contrat yi nga xamante ne bi baaxul ci réew mi mu fexe ba yooyu noonu duutul amati yaa ngi dégg mais leneen li ci des ñun ñoo koy sàmmal suñu bopp ñun ñoo koy gérer suñu bopp parce que ñun dem nañ ay Kayar am na loo xam ne bëggun seen géej am fa loolu du fa am Kayar bi nii waaw te même pas 2 kilomètres 3 kilomètres ñun ñuy daw ay 40 kilomètres 50 kilomètres jën wi ñuy jàpp ci 3 kilomètres 4 kilomètres Kayar nga ko mën a am ci guddi yi tool mais à part ça feneen di nga sonn aussi tamit ñu ngi dégg tamit am na yeneen gaal encore yu nekk di waajal pour demaat ñooñu bi si nekk tamit maanaam ñoo xam ne carrément xam nga ne yow lii ma yor nii baaxul mënul dem fenn nga dem encaissé xaalisu jaambur ñëw dugal leen ci yóbbu ay doomu jaambur après ñooñu dem des ci ndox ñooñu lan nga leen wax tamit. waaw mbiri gaal yi moom yenn saa yi malentendu da ciy am parce que li ko waral mooy nit ki day taxawal projet ma démb déeg ma sàmb déeg am na koo xamante ni préparé na fële ay client am ñëw ba nga def sa programme ba mu war a sotti am ko ñëw lijjanti fële 40 client wala 50 client am ñëw yeb ko ci gaal gi loolu yàq gaal yi. li ma leen di conseillé daal xëy na jaaroon nañ ci pour ñu jaaraat ci mu gën a gàtt nit daal day fexe am métier boo jàngulee da ngay fexe am métier parce que métier mooy tax ku ñëw fekk la sa place tey ngay liggéey parce que métier yi nag yaatu na lépp ngi fiy biir tey ne Europe laa jëm léegi dem ñaan fii daal man fi ma war a mën a jëm mooy ci géej gi zéro laay déparé. parce que loolu nga xam quoi. parce que nit ki nag day jéem a kii ci li mu xam. parce que looloo am solo. dëgg yaa ngi dégg bu fekkee baykat nga tamit ca tool yi rek nga mën a jëm. bu fekkee mécanique nga tamit ca nga mën a jëm bu fekkente ne bi leneen nga ca la nga jàng ca nga mën a jëm.